أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخدمه ذوي الرضوان والتمكين. bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. ñu ngi jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sun borom dolli ko wér dolli ko kàttan ak yàgg li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yal na ko yóbbu fu gën a sori fa mag ña doon mébat barakat Cheikhil Khadim yàlla bu ci dara suut. di ziyaare mboolem jullit yi fuñ fi man di nekk ci pàkki suuf yi di ziyaare mboolem taalibe yi Cheikhul Khadim yi di ñaanal ñëpp yërmande sun borom ak njëggalam. noo ngi fii tey ci résidence Cheikhul Khadim ci le 17 safar ci liggéey bu am solo boo xamante ni nii dénk nañ nu ko ci comité bi nga xamante ni nii Serigne Cheikh Bachirou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir moo ko jiite. ñu am sous commission boo xamante Serigne Cheikh Marema Mbacké moom Serigne Abdoul Karim moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom lañ ko dénk. coordination bi comité bi Serigne Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma yor ko. sous commission d'organisation bi nekk ci biir comité boobu bii nag nu ànd ko ak waa Muxaddamatul Xidma yu liggéey bu am solo boo xamante ne ni war nañ koo liggéey ci bisub Sëñ Tuubaa bii di ñëw muy 18 safar incha allah di suba ci ajjuma ji dëppoog le 23 ci mois d'août. liggéey boobu yi nag muy liggéey boo xamante ne ni mi ngi jëm ci toppatoo ak yéwénal mbirum gan ñi nga xamante ne ni gani sëriñ bi lañ te mooy turuq suufi yi nekk ci biir réew mi ak association islamique yi nga xamante ne ni seen yëngutu lépp diine la, seen yëngutu lépp defar doomu aadama la, seen yëngutu yëpp taxaw lépp lu yàq yarub ndaw ñi ci diine muy jàng ak jàngale ak yar ak jaamu yàlla mooy seen liggéey. gan ñooñi nag gan yi Sëñ Tuubaa lañ ñëw santale si yàlla sëriñ bi, sant yàlla itam ci barab bi muy defal ko seen bopp ndax lu war ñëpp la, rawatina nag Cheikhul Khadim ci may yu rëy yi nga xamante ne ni moom la ko suñ borom may te gisuñu ñu taarixul insaniya may yi nga xamante ne ni moom la ko suñ borom may ku ñuy jël exemple ci moom. ba taxoon mu wax ni bis bi daal bisub cant la muy 18 safar ginnaaw boo xamante ne ni natt yu bare bari yu toggoo woon te lépp rek jëm ci luy xettali doomu aadama. mu waxoon ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bis bu ñëwee na nga ma ci sant la yàlla. ñu jàpp ne nag fu ab jullit ne mbégum Sëñ Tuubaa sa mbég la, fu doomu aadama ne rek te xam dara mbégum Sëñ Tuubaa sa mbéga, ndax mbégam mooy jàmmi jullit ñi rek. liggéey boobu ñu ci dénk nag te nu ànd ko ak waa Muxaddamatul Xidma dañ ko séddale ci ay bànqaas. waa Muxaddamatul Xidma ñoom ñoo yor accueil bi muy teeru gan ñi ci anam ba mu gën a rafete, dalal leen itam saytum dal yi it waa Muxaddamatul Xidma moo ko yor. loolu moo tax bu màggal gi jubsee ñoom danañ def seen yitte ci wàcc ci terrain bi xool kër yi nga xamante ni fii la ñuy dalal daan gan yi, lépp lu fa laaj ci ab defaraat ci anam ba mu mën di doon danañ ca taxaw ba loola defaroo ba kër gi méngoo ak gan ñi nga xamante ne ni ñoom lañ fiy dalal. naka noonu itam danañ def seen yitte jëpp ci jokkoo ak gan ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo war a ñëw ci anam bi ñuy dikkee
danañ saytu itam seenu nekkin fi ba nekkin wiñ fi nekk dana méngoo ak koñ daan nekk ca seeni kër ya. loolu waa Muxaddamatul Xidma moo koy def. su gan gi xasee dal ci biir néeg bi nag ba pare topp gan ga ba keroog muy yewiku loolu wilaaya yi ñoo koy def, muy la war a fekk gan ga ci biir ci ay teraanga lépp ak di ko saytul barab bi mu nekk ci anam yëpp, loolu waa wilaaya yi ñoo koy def. loolu itam nag dafa séddalikoo ci ay bànqaas, muy am na waa hébergement nga xam ne bu gan gi dalee topp gan nga diggante xéewal yi nga koy dikkal ak li mu soxlawoo ci biir néeg ba, yooyu yëpp ñoom ñooy fexe ba mu àgg ci gan gi. am nañu itam restauration, waaye ñoom ci bitib kër ga la ñuy toggee ji, muy ay waañ yu fasantikoo yoo xam ne fa la ñuy waajale xéewal yi ñuy jox gan ñi ci waajalinu mucc ayib. am nañu itam sécurité, état bi yabal na fi sécurité bu doy sëkk, waaye amaat nañ ci suñ biir ñoo xamante ni ci loolu lañ leen di liggéeyloo, ndax ñooy gën a miin nit ñi, ñooy gën a xam itam bu baax a baax nit ñi, ndax nit ñi da cee bari ñu ñuy yiiwee te baaxuñu, muy dañuy col gu yiiw waaye seen biir jagut. léeg-léeg dañuy rax ci biir gan ñi seeni bagage di manqué, wala mu mel ni ci délégation bi la bokk te bokku ci. yooyu yëpp yu ñuy bàyyi xel la ngir gan gi conscience am mën a tranquille fi ñu ko dalal ba bu fay jóge du jàmbat dara am lu réer. loolu danoo am gaa yuñ koy defloo, waaye tur woow yi lañ leen di wooye. am itam santé ñu ci yëngut, ndax dëgg la état bi disposition yi mu jël ci wàllu santé, surtout buñ ne suba la màggal bi su màggal ba ci suba sa nga xam ne gratuite la, waaye du tee noonu itam ci wet gi nu féete li ñuy soxla ci wàññi muy doomu aadama yañ fa yóbbu ñuy yëngutu, nga xam ne 24/24 dañuy yëngutu. léeg-léeg coono, léeg-léeg genre douleur de tête wala yeneen yoo xamante ni dana leen di arrivé, nga xamante ni du yo garaaw lool. su fekkee àgg na ci benn niveau bi nag dañ leen di évacuer hôpital. loolu itam moom lañ koy defloo. am na itam ci wàllu intendance, muy mboolem bagage yi nga xam ne dañ koy soxlawoo di ko utiliser, am na fuñ koy dépôt, am na ñuñ koy dénk ngir jëlin wi mën a nosu, yóbbu itam mën a àgg ca barab yañ ko jëmee ca dara du ci laatu. noonu it lañ amee benn cellule de communication boo xamante ni ñu ngi ci sunu biir ngir activité yi ñuy def, lu ci jar filmer ñu filmer ko, lu ci jar photo ñu photo ko, lu ci jar bind itam ñu bind ko. danañ jege gan ñi itam di leen laaj toppatoo yi ñu leen di toppatoo leen loo xamante ne ni xëy na bëggewuñ ko woon noonu, wala lu seenum xel ne woon te nun jotuñu koo def. ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa la rek, murit yëpp a ko bokk. buñ ci tànnee yenn kuréel jox leen ko, mooy kuréel yi ñu tànn jox leen ko dañ cee wóotu mboolem yoon wi. kon yoon wépp am nañ droit de regard, moom muy xool liñ leen di defal. am nañ droit itam critiquer ni lii ñuy defee buñ ko def woon nii la ñuy baax. du doon critique sax boo xamante ni nii lu naqari ki nga koy wax nga ci jublu, waaye bëgg mu gën a baax. yooyu yëpp itam ci liggéey bi la aju. liggéey la daal boo xamante ni nii nu ngi ciy def suñ kéemtalaayal kàttan ngir yéwénal ko. jubluwuñ ci dara nag lu dul sant la yàlla sëriñ bi, jubluwuñ ci itam dara lu dul ngërëmal yàlla rek lañ ciy wut. ndax loolu rek la nu ci sëriñ bi yéene ba tax mu sant na ko. te suñ dooroom it dara waru ko nag, waaye warlu na ci boppam ni bu ngeen ma santee ma dolli leen, la in sàkkartum la asidannakum. Sëñ Tuubaa wut bisub sant boo xamante ni nii bu accès foofu ab taalibe bi Sëñ Tuubaa ne am nga yëg-yëgu santale suñ borom Sëñ Tuubaa, waaye santal sa bopp sëñ bi itam ci xéewal gu rëy gi mu def muy fexe ba nga mën a jaamu yàlla, fexe ba sa yitte doon sa borom, waaye fexe itam ba jaamu yàlla gi la suñ borom sant foo mën a ne man koo def ci sa conscience bu tranquille. yooyu daal mooy li nga xamante ne ni moom la ñu dénk ci biir liggéey bi. ñuy sant sëriñ bi bu baax a baax nag ci liggéey bi nga xamante ne ni sant nañu ko, di sant itam mboolem bokki taalibe yi nga xamante ne ni ñoom lañ àndal
ñu jóge ci barab yu fasanti ko toll ci 386 personnes yoo xamante ni ñu ngi ci disposition 18 safar muy diggante la 15 ba la 20 amuñu yenn yitte fenn lu dul rek li nu dénk nan la ñuy def ba mu yéwén waaye nuy tàllal loxo nag mboolem taalibe yi Sëñ Tuubaa mboolem umma islami yi lu ci waay gis loo xamante ni ñu koy defee bu ñu ko defee woon na leen mu gën a baax wala nga jàpp ni ñu koy defee baax na ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp ndax ñëpp lañ ko yoral ubbeeku nañ daal pour liggéeyal Sëñ Tuubaa noo ngi wàcce foofu sunu kàddu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.